moo 8 8 8, geste bu nekk def naa ko pour mu génn sama kër doom ji. Mënumaa fexe ba xale bi génn sama kër doom ji. Xale bu ñàkk jom la, lu ma def rek xale bi gën a toog. Man daal xale bi jaaxal na ma. Ma bëggoon sama doom nga dimbali ma. Man daal damaa bëggoon nga jël photom, am naa photom bu ma la bëgg a jox, ñaari photom ak waayam joo xam ne moom la njëkkoon a bëggantee. Damaa bëgg nga defal ma ko montage moog waa ji nu mu gën a ñaawe rek. Sama doom de man boo ma ko mënee defal sax yaramu neen bëgg naa. Maa la ko sant. War naa ko mën a wax man. Man ban genre mbëggeel quoi, laa bëgg a xam ban genre mbëggeel. Man loolu mooy sama problème bu jur ñi. Kon yow comprendre li ma bëgg a wax. Non comprendre wu. Tonton Seye man na ma la nopp. Xam naa dina la def ak sax ak kiree tànn. Seet. Kon yow li nga nekk ci kër gi yëpp yi yaa ngi jéem a xoolal bëti nobel. Ah mais bien sûr jigéen laa comme jigéen ñëpp. Tonton Seye laa d' accord na. Naan moo ndey koo yëpp man. D' accord na laa la wax. Ndey baa sa caaxaar yi man xam naa ci sax def na ma ko yaa. Fóon sax def na ma ko. Dafa bég ndax li mu am la mosul am. Bébé Diar du ko toppatoo day dox. Ndey boo bëggee sunu waxtaan neex génne ci kooku.